ku yëkkati ay wagg naan maa ngi nii naan moo ngi nii moom moo toll ni ci àdduna ndax ak palam nee ko Firawna bu xelam dañu dara nga nettali ko yëf ci nguurug Firawna fu mujj fenn laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin bokk yi gën a bu sante sunu borom julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yàlla na mu yàlla boole jéggal bis yi ci at mu jot dinañ waxtaane fu bari bokk yi daaw ba ren ku waaru wutit waaru jot na xamuñu ne daaw ba ren lu ca waay doonoon ndaw ndaw am na lu yées ci ak ndawam ndax am at topp na ca mu ngi dox jëm ci tële lu ca waay amoon am kàttanug yaram ak ug wér na ko wóor ne dox na at moo xam ne mu ngi jëm ci néew kàttan ak dox jëm ci wér waaye it atum lëm yées na ci lañ fi waroon a dund loolu la muy tekki mooy sunu dig ñuy gën di jege si kon boog bu ñu xamee ne adduna kenn desu fi ñëpp dañu fiy jóge di dem ak nu nit ki darajaam mën a toll lu mu yàgg dañuy xëy bis rek ku ko tudd ñu ne rahmatullahi alayhi wala radiyallahu anhu bu fekkee ku ko jàng waaye lu fa way am kàttaneeg da ngay dégg ñoon ancien nanga kon boog ki fi dese li daaw ba ren na waaru ci ñi fi nekkoon ak moom daaw te nekkuñu fi ren am na bu masaan wax boo mokkul alquran da ngay def ne alquran lay wax moom la ñuy ab xakim nee na ku yëkkati ay wagg naan maa ngi nii naan moo ngi nii moom moo toll nii ci àdduna ndax ak palam nee ko Firawna bu xelam dañu dara nga nettali ko yëf ci nguurug Firawna fu mujj fenn laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin foofu la Firawna mujj ba cëg bi demee ba desatu ci guy mu ne ay la yëwén texut mu nangu mukk ne yàlla mooy yàlla la gaa yi gëm la wax léegi bokk gëm na la gaa yi gëm gaa yal koo xam ne mosoo koo nawloo boo demee ba naan gëm na li diw gëm ñàkk pexe fa sës yàlla ne ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathir min annaasi an ayatina la gaafilun waaye nee na ku lay jaay nag ñi la toll ndax daa bari alal rek ne ko xanaa déggoo qissatu qaaruuna inna qaaruuna kaana min qawmi muusa fa baga alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa fa mujj mooy fa xasafnaa bihi wa bi daarihi al ard kon alal amul jar waaye ku la jaay ab askan bu baax it ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon léegi li la dese mooy neel amantu billahi wa bi rasulihi képp laa ilaha illa allah sa mbir jag mu ne càll ba yàgg mu ne jomm na ko na dee ci na faatu ci gannaaw mbokkum yonent bi na faatu ci la ma muy njëggal yàlla ne ko dangaa yaakaar ne ku la soob mu mel na la soob innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadin kon dayob adduna ak alal ak juddu bu rëy amul njariñ yàgg
rahimahullah wala laanatullahi alayhi rek yéen ñu càllum sa kon boog ki nar a am dimbal dëgg-dëgg mooy koo xam ne day xool kim Dakar lool xool la ko yàlla teg te mënu koo teggi mu waaru ca kii ko mën a tuddal bu wóorutoon daaw nag lu muy def lu muy yëg faw mu yëg dara ndax su ma dumoon ba génn ci joo dégg wolof nee na gisuma ko dolli moo cay topp am na wéréet yoo xam ne du tàggu nit moom ba bañ koy wërale suuf wet yëpp kaw ak suuf ak ndeyjoor ak càmmooñ moo tax tedd nga du jeex koom du jeex di fi nekk ba faw yàlla rek moo ko moom daal am na ko dañ ko doon mbugal ba dara deseetu ko lu dul dee ñëpp tàccu naan mbugal mi ñu ko teg tubaarkàlla mbugal mi ñu ko teg ba mi ngi di bëgg a dee fi mu ne nii da doon jaay jaay yu amul waaye mi ngi bëgg a dee fi mu ne yàlla ne ko ne leen afa in mitta fahumul xaalidun demal ak maa ngi ñëw dong la maa ngi nit dem waaye dama leen fay xaare rek waaye da ngeen ma fa mas a fekk yàlla du fi béylal kenn béyl mooy koo xam du fi jég alxuluud lillah wa ma ja'alna li basharin min qablika alxulda afa in mitta fahumul xaalidun kullu nafsin daa'iqatul mawt kon ñu xam ne daaw ba ren buñ ko niróolee ak basang bu ñuy tàllal wala tàppi nañ wóor ne lem nañ ca fukki lem-lem ak ñaar yoo xam ne du fi dellu si waat la génn góor kuñ xam aw turam ak santam da ko misaaloon bu yàgg ci dundu adduna daa wéra di woon léeg-léeg ñu fàttali ko loola ku amug wér ak jaamu yàlla jub si gaawal fas ko yéenee màng ku ñu wutit na nga ca teey wut ko na nga ko war a wute daa wéra di bañ a laaj ku ko seeti mu ne dañ ko ñaanal yàlla mu faatu ñu bari bu ñu wéree dee dañuy ñaan ku leen ñaanal ñu wér waaye moom da doon ñaan faatu la ko waral mooy nee na daa gis mel ni ku jaar ci ab pont bridge mooy kuy dem Porokhane wala Gambie buy génn Kaolack yoon waaye muy jàdd ci ndox moo tudd ab pont te lu mu romb rek taxañ nañ ko te agsi na fi mu jeexee te ma ngay dégg ci suuf coow yoo xam ne mosu koo dégg te am nopp mënu caa dégg lenn te du muy rawati nag sàkket yi nga xam ne moo ko wër ci néeg bi mu tëdd ci l'hôpital bi néeg yi fu mu wëlbati ku ñu koy laaj sa alal ji foo ko jële ak loo ci defagum saa bu gëmmee ñi ñuy gis day gën a leer ci ab gëtam ndax fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur fukki weer ak yàlla jàll na yoo xam ne lu ca waay defutoon jeex na du fi ñëwaat te kat li fi jot jaar ci ay xew-xew ak lu nit def lépp ma nga ñu tënk ci ay téere yoo xam ne yii ëllëg kenn ku ne moo jàng ba sax iqra kitaabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba kenn soxla fa comptable kenn ku nekk yaay dal sa comptable bopp ndax adduna dangay dégg naan diw dañ ko doon audité mooy di ko déglu muy wax léeg-léeg mu làq dara loo xam ne kenn xamut ku yàlla ak moom waaye kero yàlla danaan al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun du laaj nit ki muy dégg ci noppam di wax ci làmmiñam waaye cër yi la def cër yi doon jëf lay laaj day taf gémmiñ gi naan tànk foo demoon mu ne barab sàngam gët loo doon xool nangam nopp loo doon déglu nangam ba cër yi ñax suñu bëgg a xuloo jëmmam ji naan li ma shahidtum alayhi lu tax ngeen di ma seereel lii ñu ne ba ki la daan wax loo kon moo nu wax te ku mu wax loo nga wax qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un
wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum kon boog nañ ko waajal nit ñi li ëpp ci li ñuy fàttaliku ci li weesu woon daaw moo yete xew-xew yu neexee rek képp dangay dégg sax ñu naan bu ñuy netti laaxub daaw ba cafaay laa taxoon cafaay la lam àndaloon ñu di ko taq xamte ko ba léegi fàtt nañ ñu ngi jëm ci seen dund foo xam ne fii dara du saf ci sa gémmiñ gi dara lam gënoon a bëgg moom lay gën a bañ lam gënoon a bëgg lay gën a bañ du nangu daal kenn jege ko koo xam ne ñam gënoon a bëgg lay gën a bañ kon bëgg ku ko jege lam gënoon a bëgg ci lu muy lekk moom lay gën a bañ kon bëggatutul lekk fa mu gënoon a bëgg ci fu muy toog ba muy dund moom lay gën a bañ mooy fu sedd fa fu muy jëm fu tàng fa loo taal mu ne fay leer du làmp du ventilateur du climatiseur du rajo du télévision kooku kon dara wutalewu ko ak ki ma junj léegi na daa gis ne lu mu romb taxañ nañ ko te léegi tey mu àgg ci ndatt yi kon boobu nañu ko waajal suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ne na ngeen ragal yàlla nag mooy lan mooy teg sa tànk fa ko yàlla teg rek tey xool ëllëg di jéer jëm ëllëg te fas yéene ëllëg joojee ku fa àgg fekk yónnee na fa dana gàññ fret ñuy tukki xam nañ mooy peese sa bagage dem sa loxoy neen yàlla na doon bagage boo xam ne bu ñu ko taqatee ci pénc ma rek ñëpp mën koo xool nee na it na ngeen ragal yàlla te bàyyi xel te jàpp xel bis boo xam ne bii kenn ci yéen du ko walle ñëppay teewal te kenn ku ci nekk it la nga fa faretoon dong boo dee moom la ñuy teg ci sa loxo kenn du na yóbbaaleel ma lii nit ki mën naa dem la ko fay fekk di ko fa fekk waaye kenn du ko yóbbante dara naa ko joxal ma ko diw du ne it lii mënu ma ko ñàkk yóbbaale lam la ñuy am na ko ba noppi ndax kat yàlla nañ ci alxuraan léeg-léeg nit ki dee dëgmal ku mënoon yàlla may ma àggale lii na ko may ma àggale nangam na ko déedéet xata ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha ku dëgmal barsax amatul wàññiku wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'athuun li ma doon wax ne aw askan alal amul njëriñ yàlla nee na bis penc duñu laaj ko la jub lañ fay laaj mooy ana loo gëmoon yàlla ana luy sab téere alquran ana ko doon sab yonent muhammad fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalu yàlla na yàlla defal dëgg ak topp te musal seytaane ki bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin ndem ak suñu kilifa Cheikh Mamadou Bachir suñu Bass Abdou Khadre ñi nga xam ne ñoo kaddu Cheikh Mamadou Mountakha kaddu gi ñu ànd ak suñu mag suñu magum taalibe di suñu kilifa yi seen mbokk yu fay ñu fi nekkal sëriñ bi ci Dakar Cheikh Mamadou Mountakha moo joxoon ak lim ci ay waxtaan yoo xamante ne dañ ko traduire ci français traduire ko itam ci arabe ñu waxtaan yi ñu defoon ci korité gi ñu waxtaan yoo xam ne dafa dëppoo ak actualité ndax daf ñu delloo si waat ci li nga xam ne mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa ndax ñun ginnaaw dañoo wax ne dañoo topp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa foo nga xam nan la ñu toppee ci moom Sëriñ Tuubaa bu ñu topp ci moom dañuy xam ne ñaari tur rek la nangu woon ñu doon ak turam mooy Abdullahi ak Xadim Rasulillahi Abdul Xadim donc Abdullahi ji moo de fonction la da koy delloo ci jaamu yàlla Xadim Rasulillahi sax tamit moo de fonction la da koy delloo ci ne il travaille sur le champ apostolique du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu nag mooy jaamu yàlla ak def lu baax ak sàmm diggante jullit ak rafetal ak sellal suñu diggante kenn ku ne loo duggal sa bopp moom duggal ko sa morom te loolu dañ ko war a cultiver di ci sonn mu ne nag ñi ñu bokk ak réew mi ñu kilifa diine yi ak seen njaboot gis na ne fonk nañu Sëriñ Tuubaa jox nañ ko ak xam loolu sëriñ bi seere moom seera na ko ci julli gi ñu wut bu woo taalibe yi nag ñu wëbbati ko waat
fonkat mboolem ñi nga xam ne mooy yeneen communauté religieuse yi nga xam ne ñoo bokk réew mi te dañu mel nii rek ñu bokk ndey ak bàyyi ni ko Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma daan wax ñett ñoo xamante ne dañoo bokk ndey ak bàyyi kii xees kii ñuul kii xeereer kenn mënu caa tànn moromam ñu ragal ko ñemale ko donc il faut ñu xam ne ñoo bokk lépp loolu la sëriñ bi woote daal di wax ne itam nag dëgg la xam nañ ne tàllal nañ ñu loxo waaye nee na bu ñu tàllalee loxo it ñun ñaari loxo lañ leen di tàllal loolu nag ñun taalibe dañ ko war a jëfe gi dañ ko war a dox loolu tax kon ki jiite réew mi am na ci wàll moo tax sëriñ bi indil ko waxtaan wi te jox ko muy ab lim boo xam ne li ci des moom defe naa sëriñ Bapp yu fay ak ñun ñëpp waa Hizbut Tarqiyyah dinañ fexe ba yaatal ko suñu kem kàttan ba ñi nga xam ne mooy concitoyens yi jot ci suñ ci jotee daal dinañ xam ne ñoo xam ne dañoo mënta séddoo seen dara ndax dañ ko bokk ñu tey ëllëg foofu ñu gën a joxante loxo te xam ne sëñ bi am na kàddu yu ñu ko tëjee nii lu am solo nee na boole suñu bopp gii ñuy def nii suñ ci góorgóorloo li ñu bëgg lépp dinañ ko kenn ku ci ne li ngay def di ci sonn am na ambition boo am na loo bëgg waaye li ngay tax nga am ko garantie boobu moom la wax ne buñ boole suñu bopp nañ ko am te bu ko sëñ Tuubaa waxee ñëpp dinañ ko nangu ndax fi mu jaar ak fi mu dem kenn la woon li sa surtout ànd ak moom waaye bu ñu demee ba dellu si mbooloo sax xalaatu ñoo jaar fa mu jaaroon te moom kenn la woon kon bu nee nag bu ngeen defee lii di ngeen am jàmm ji ngeen wut kon tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko